xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD. kii di Adama Gaye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Jean Baptiste Tine di ministre de l'intérieur ci réew mi di Sénégal fësalee akub communiqué daal di xamal sénégalais yi que ne ginnaaw ba mu nemmeekoo que ne bu ñuy amal ay combat ci réewu Sénégal ay jàppante yu bëri ñoom ñoo ciy daal di am ba li ni mel sax yenn saa yi di sabab ay nit di ci ñàkk seen bakkan. waaye tamit li ni mel di sabab ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci wetu arène nationale ñu nekk ci jàmm ndax dañ leen di agressé. waaye tamit ne ginnaaw bu mu nemmeekoo que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo jiital CNG sàmmante wuñ ak recommandation yi nga xam ne moom leen état bi daal di digal te moom mooy ñuy daal di commencé combat yi heure yi ñu ko war a commencé di ko tas ci heure yi nga xam ne moom la état bi sàkku ci ñoom. waaye tamit ne ñooñee du ñu respecté heure yi nga xam ne moom la ñu wax ñuy amal signature yi ak heure yi nga xam ne moom la leen état bi exigé ngir ñu daal di koy tas ne jël na ndogal daal di dakkal kaaraange gi nga xam ne suñuy takk der ñoom ñoo ko doon amal ci arène nationale ak li ko wër. ginnaaw ba kookee di Jean Baptiste Tine fësalee communiqué boobee nag kii di Adama Gaye yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko si li ni mel. kii di Adama Gaye ne lu Jean Baptiste Tine di ministre de l'intérieur daal di amal du lenn lu dul capitulation maanaam ci digg guerre nga daal di waaf jël ndam li daal di koy jébbal ñi ngay jàmbarloo. ndax ne bu état bi dawee ci sécurisation bi nga xam ne da ko doon amal ci stade bi ak li ko wër ne dafa daal di daw ci ay responsabilités yi nga xam ne obligation la ngir mu daal di koy amal. waaye tamit ne ci ndogal li nga xam ne moom la Jean Baptiste Tine di ministre de l'intérieur daal di jël moo ngi ciy samp laaj jëmale ko ci gouvernement bi. ne laaj bu muy samp moom mooy ndax gouvernement bu bees bi dafa ñàkk ay moyens wala dafa ñàkk effectif bu takk der bi nga xam ne mun na koo daal di yónni ci akub rassemblement ngir mu daal di dem foofee daal di koy couvrir. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.